Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jerejef mboko téléspectateurs ak téléspectatrices bu télévision El Mauritania télévision nationale tay ji ñu amati mbekté amati contenté ñewante ak ñewat ak yeen ci sen émission xeltu tay nak ñu ñew ci manam benen manam facette manam face à face lañ koy def tay ji manam waxtane ci lepp lo xamni jëm na ci walu actualité manam rewmi ci walu manam politique mo waral tax tay ji ci sunu bir émission tay ji ñu invité ñaari kangam ci bir rewmi di ay manam ndaw waye timit ke di yëngatu di liggéey ci bir rewmi liggéey bu mu tayep ba taxna kon dañuy and ak ñom pour waxtaan ak ñom ci lepp lo xamni ñew na lu ñu mëna waxtaané ci walu rewmi ci walu politique ki ci jëk ñu présenté len ke ñun kay wax Pape Diop wala Pape Adama Diop su len nexé ñu gën ko xam ci Pada mu nekk ci sama ndey ndior Pape Diop Pada ma ngi lay nuyu assalamu alaykum Babacar ma ngi lay fay di am bekté contentement di ñew TV tay ci sa waxtan bi sa émission xeltu sama ñaarelu invité ñaarelu invité bi timit ke mom natongom la manam suma waxe natongom la ci walum politique waye timit turondom la ñukay wax Pape Diop ñu gën ko xam ci Pape Diop waye ñu tuddé ñukay wax Moussa Bilal ñu ngi lay nuyu ma ngi lay fay assalamu alaykum Babacar Nam ma ngi lay fay ma ngi rafetlu émission bi émission bi yakamti wonna trop nga invité me ci parce que donna ko poursuivre ci yenen chaîne yo nekone moy émission bi di ñu wax xeltu voilà merci beaucoup jërëjëf voilà kon nak mbokku téléspectateurs yi tay jëna waxtaan yi xamna ni du yomb ndax walum politique la walum politique nak suñ koy wax duñ koy def ci anam yo xamne anam bu ubeku la kenn ku nekk wax sa xalaat ci lolu mom moy doxal réew mi kenn ku nekk wax li nga xamni mom moy yëngatu ma fatte len ni Pape Diop Pada mi nga xamni moy Papa Adama Diop mom wa UPR la nekk nekk fa cadre ci walu ndaw ñi nga xamni ño nekk ci walu UPR ki nga xamni moy Moussa Bilal nekk ko xam tamit ku no ragn la ci walu manam mouvement bobu ñuy wax ni wa IRA waye tamit ke andone ak wa SAWAP ci élection présidentielle yi nga xamni mom lañu jennon sen candidat nekkon ci Dibiram da Abeid ci lool nak ñu wara waxtane lepp lo xamni xewna ci biir réew mi waye timit xewna ci sen parti ba taxna kon duñuy doré suñu émission ak Pada Pape Diop tay ji Mauritanie mi ngi jëm ci benen manam page bu bess ndax té yagul dara naka barki demb njitu réew mi Mohamedou Cheikh El Khazouani manam njitu jëwul ñi fi nekkon di Ismaïlou Badoul Cheikh Sidia jox naka manam lu mu ko denkon manam delo naka lengay yum ko denkon en tant que premier ministre mu jël ko nak fédélik ke ak kenen jox ko kenen muy Mohamed Ould Bilal changement premier ministre bobu te ñogi xaar ndi ba légui gouvernement bess ñewul yaakaaroon ni sax tay ji bala samedi daan ko jot pour ñu mën ci waxtaan mais tay ji consultation ya ngi continuer ban jangal nga ci am en tant que cadre en tant que jeune cadre tay ji ci parti UPR wa Babacar bala may tontu ci sa question bi dang même may touti ma nuyu ñi nga xam ni ñay téléspectateurs yi nuyu tamit askan bi nga xam ni mom ñi sétan di def ben ndial ki nga xam ni moy suñu Pape Abdul Aziz Niang di ñaan yalla suñu borom yalla nako xaar aljana di jale tamit ñepp ñi nga xam ni fatu nañ ci li nga xam ni moy mbass mi di ñaan yalla suñu borom mu xaaré len aljana firdaws di nuyu ñepp ñi nga xam ni ñoo ñi sétan waaw li nga wax nañ comme question amna solo comme ni nga waxé réew mi dafa am ben tolluway bu bess bi nga xamni fofu la tollu donc démocratie bi dafa gëna deuguer démocratie bi dafa gëna lalu donc gis nañu nak ngourou mohammed cheikhoul khazwani def na ben at nak ndaw na ci li nga xamni moy natal ke mais bari na tamit ci ay djego yi nga xamni def nañ ko té jamono ñu tollu ni comme ni nga waxé nak le gouvernement ismaïlou cheikh bodd dafa rendre li nga xamne moy tablier démissionner parce que dafa lolu processus ci démocratie la toll ndax te dafa am ay mbir yu nga xamne dañ ko deugmalon ci gouvernement bi à travers li nga xamne moy commission d'enquête parlementaire donc am ay mbir yu bari yu nga xamne wax nañ ko ci am ay mbir yu bari yu nga xamne sul nañ ko donc pour ne pas entraver li nga xamne moy liguey gouvernement bi ndax te amna ñu nga xamne ñu bari seen tour wax nañ ko ci yoy donc pour ñu bayile ñu gëna mëna am
possibilité gëna mëna défendre sen bop gëna sétal sen bop donc ki nga xamni moy gouvernement bi dafa rendre li nga xamni moy démission bi lolu rek fay woné né rek démocratie magna démocratie tamit lalu na bu baakha bax ci li nga xamni moy gouvernement Mohamed Cheikhoul Khazwani. Très bien. Alors Moussa Bilal dénga li nga xamni mom la Pape Diop wax ci walu démocratie ci que démocratie lalu na ci bi réew mi deugar na sampuna mais lata sax muy ngay ñew ci tontu bobu dama bëggone nga wax ma ban jak ngam nga am bi nga déggé ni gouvernement wu premier ministre bi fi nekkon di Ismaïlou Bod Oul Cheikh Sidya démissionné na joxé lengé yi ñu jël ko djébal ko ki nga xamni mom moy Mohamed Oulou Bilal ban yékk nga ci am waaw ma ngi leen di sant di leen gërëm di nuyu téléspectateurs yépp di nuyu ñuy sétan ñëpp lolu jangat bima ci am moy ko ni suma gis ak ci gis su ñeneen ke ni dañu laaj gouvernement bi dañu laaj motax ñu te dañu laalé ci mbir mi ñëpp di ciow dañ ci laalé motax ñu démissioné lolu waral sen démission e kiñ fi indi nak muy Oul Bilal e xamaguñu lu mu indi mais nan nga mëna jangaté que ni duñu laj ta alors que ben at lañu def ta nimu ko waxé légui processus électoral la processus électoral gouvernement buñu fal bess so défé at da ta yessalat so da ngay am confiance ci gouvernement bi ngi fi nékkon ce premier ministre bi fi nékkon nga bayyi ko mu dem am lu ci lalu comme nimu ko waxé que ni dafa am ben enquête parlementaire bo xamni mi ngi am amna ño xamni tudd nañ len ci laal len ci pour ñu sétal sen dar liggéey timit que ñu mëna permettre liggéey bobu mëna woy ci anam yu mu ci ay il fallait que timit que ñu démissionné nan nga tuddé laj yow laj sokay wax lan moy laj cela veut dire que indi wuñu depuis un an ak légui defu ñu fi ben résultat bu baax am fi ben résultat bu baax réew mi budé démocratie amagu fi budé comment dirais-je budé l'esclavage dafa gëna tar fekkenti ni bu fekké ni comment dirais-je discrimination dafa gëna tar nanaka mais pourtant lolu yow sa njit waxu ko yow sa njit waxul lolu sa njit fu mu toll fi ni sonu déggé discoursam ci jenn yu mu mujj jenn dafa même féliciter le nouveau président Mohamed Oul Cheikh Khazwani ci jangat do ko toko déggé suñu njit li mu gis moy que ni Mohamed Oul Khazwani ñaari point la réussir gum moy benn bi dafa kon so mo waxe da fay laj da fay xaw jey war waaw benn bi moy dafa libérer les médias voilà deuxième bi moy comme yi wax moy wo opposition bi di waxtan ak ñom sinon yi ci déjà déjà là ça c'est important sinon esclavage bi dafa gëna dafa gëna tar ci réew non mais xam nga discrimination bi dafa gëna tar ci réew gouvernement xam nga gouvernement xam nga yeen dafa mel na dafa am ben discours rek ngeen am te loolu la leen di ñëpp di jëmé à chaque fois ben discours ngeen am esclavage alors que nous on parle de la politique c'est vrai que la politique lepp ngi ci biir mais est-ce que tay ji seen discours bobu du discours bo xamni discours bu wessu la te da ngeen wara nak tourner la page pour gema fexé pour participer tay ji au développement de la Mauritanie tourner nañ la page mais gisuguñ fi dara lu bess depuis un an Razwani dara bessugo fi dara bessugo fi le fi nekkon dafa gëna tar donc et pourtant yow wax nga ni légui amna changement bu bari parce que tay ji do nga permettre tay ji deux points yi ñofi ñofi sa ji permettre tay ji nga nek ci télévision nationale bi ngeen xamni mom la wax néna la libérer na les médias voilà aussi opposition bi day def len di wodi waxtan ak ñom li ken amuko won ci Abdul Aziz ken amuko won ci Mohamed Oul Abdul Aziz mais ici des yeb duñ ci laj ci des yeb duñ ci laj franchement ci des yeb duñ ci laj économiquement réew mi tay ji économiquement réew mi dafa gëna daanu avec la situation du covid bien sûr dafa avec la situation du covid malgré tout ken joyu gu fi salaire bu nu fayul ken joyu gu fi waye pauvreté bi dafa gëna yok pauvreté bi dafa gëna metti amna kër yo xamanteni tay buñu agné duñu rer Babacar amna keur yo xamanteni bu ñañe duñu rer mbir mi dafa gëna metti c'est pas mondial c'est pas mondial c'est en Mauritanie amna ñu gëna pure lolu ñu nekk ci biir réew mi ñinga xamne ñoo ngi dundu bu jafé bobu monsieur Bilal bien sûr amna ñu dundu bu metti ci réew yeneen réew yi sax ci yeneen réew bon man yoyu gisumako man sama réew la gis li fi nek metti na mais pada sa way dafa mel na mom bagn na karma ba tudd ci naaju est-ce que aussi timit que yeen ci seen walu bop
à un moment donné aussi timit que du ngén que nangul lolu xamni aussi timit que bien vrai que ni comme nim ko waxé amna ay points yo xamni tek non ko ñu kay tek ci beut ñep di ci tek sen beut mais tay ji depuis que sen jitu rew mi nek fi wala sunu jitu rew sax lay wax mais sen kilifa parce que yena bokk parti bi ngeen di yëngatu depuis mu nek ci bop rew mi ba légui lepp dafa ni tek tekar parce que ñuy wax ni sen waji yëngatogul wa Babacar xam nga dañay jël dañuy jël affaire bi ci contexte bi nga xamne mom le président Mohamed Cheikh Al Ghazouane de jël rew mi donc bimu gagné bimu jël rew mi dafa def jangat natta tollu way rew mi ci jafé jafé yi nga xamne mom la nékkone donc ñep xamone nañ ni jamono bimu jël ngor gi donc amone na presque duma ko wax instabilité politique mais entre parti au pouvoir ak opposition bi donc amul won dégo donc tout le temps ñu ngi doon jappanté di wéccanté ay cadre yu nga xamné rafetul et ensuite li nga xamné moy caisse état bi ñep gis nañu déclaration bi nga xamné premier ministre defon nek ni état bi lu ci nek ci xaaliss bari wul donc amna yenn réforme wala yenn mbir yu bari yu nga xamné dafa waron état bi war ko def da fay am galancor yu bari ci li nga xamné moy nu train de vie état bi di doxale donc lool ci contexte bobu la jëlé won li nga xamné moy nguur gi mais gis nañ première des choses bima ñëwé ba jël nguur gi moy premièrement fexé ba def apaisement li nga xamné moy situation politique bi donc wo ñi nga xamné ñoy opposition déglu leen waxtaan ak ñom deug la ils sont de l'opposition mais jaaduna ñu waxtaan ak ñom wax laaj seen xalaat ci li nga xamné moy ni ñuy doxale réew mi ak ni ñu koy gérer xam nga lolu tamit ben climat de confiance bi nga xamné indi nako lepp li nga xamné moy lepp li nga xamné moy événement yi nga xamné national donc ñukay def dana fexé ba nga xamné bolé ci ñi nga xamné moy opposition donc gis nañu li nga xamné moy indépendance gis nañu li nga xamné festival des villes anciennes ñom woné lañ ci ñu and en communion fétendo mbir yi nek na lu nga xamné dalal na donc opposition comme mom num ko waxé ki nga xamné moy leaderam biram da abed won nañ ko waxtaan ak mom donc deglu ko mu wax li nga xamni mom moy yeenam ak bëgg bëgg ci li nga xamni non la bëgg mbir yi soppeku donc président deglu naka té bu mu génné ci li nga xamni mom moy audience am rafetlu na bu baaxa baax nopp bi nga xamni président def nako donc ça veut dire que déjà am le premier pas bi nga xamni déjà président Mohamed Cheikh Al Ghazouane réussir nako gis nañ encore contexte bi nga xamni mom mo dal aduna bi moy mbassmi donc mbassmi nak dafa galancor bu baakha bax li nga xamni moy économie pays waxuma sax Mauritanie bopam moy ñi nek à l'étranger ñu xamni ñoy pays international au niveau international ñu xam dañu am doole mbassmi dafa galancor bu baakha bax li nga xamni moy sen doxlin mais malgré ça le président de la république jël na ay décisions ay mesures yu xamni yu am solo pour mëna dimbali ñi nga xamni moy réew mi ak doomu réew mi nga xamni galankor nañ bu baax ci li nga xamni moy mbass ni mais monsieur Diop ndimbal bobu aussi timit que dafa bari ño xamni gisunu ci sen bop dafa bari ño xamni du ñuy wax ni Njoj Ndiaye bi nga xamni mo fi daan am demb te ñu yaakaaroon ni soppeku dan ci am mom bu mu ñëwé ci walu manam sédélé dund bobu timit que dara soppeku ci gis nañ fi ñu ni militaire yi ñom ñoy distribuer mbir mi gis nañu ni ñu ni dafa am ay commission yu ñu tek mais ñun envoyé wu nañu ay suno ay natongo yo xamni ñu def nañu le tour du sud même je peux dire mais du ñuy wax ni li nga xamni mo jëm ci dund bobu nga xamni ñu ko doon waron jot population bi askanu gisunu ci dara est ce que fofu timit comme nim ko waxé laju len fofu ala Babacar xam nga lolu xam nga li nga xamni moy fond d'aide de solidarité bi man suma koy wax dama ci am contentement naxté résultat yi wala bok jam place yi nga xamni wuy na ci askan bi fekk lan ci dafa bari parce que déjà xam nga ñi nga xamni ñoy agriculteur yi donc ñep xam nañu navette bi ren dañu sonnon mbass mi tamit dafa fermer li nga xamni moy frontière yi déjà ñom dañ leen jox li nga xamni moy ay dund rak li nga xamni mom lañuy dundale sen bayima jofal leen ay subvention tamit wañi ki bi bu baax xam nga déjà lolu c'est un plus ñi nga xamni ño nek ci dëkk Dakar yi ñi nga xamni dañu sonn dañ leen teggil li nga xamni moy fayum ndox donc diru at donc xam nga lolu kuko defal defal askanam xam nga lolu wañil nga lu bari li nga xamni moy électricité tamit dañ leen ko teggil donc ci diru ñaari wèr xam nga lolu tamit lu bari la jox leen encore ay dundam lu toll ay jeun distribuer ko ci réew mi yépp
Donc région yi amna ñu xamné amna ay 40 tonnes amna ñu xamné amna 70 tonnes amna ñu xamné amna ay 50 tonnes mais matalé wuko parce que manam suñu waxé matalé wuko ça veut dire que ñi ko wara jot jotunu ko parce que tay ji dañuy sét ni sax ñi kay sédde li ñi wala ñi nga xamné yéyé won ko ñom ñoño kay jël xam nga séddelé bi donc dañ ko superviser par wali yi ak commission yi. Donc ça veut dire fait pour nous ramener amener manquement la première phase bi faire un gorgorlo corriger les nous ramener moins dysfonctionnement te dégager ni remis de gros sac ni du yoko de voir ni nous amener une satisfaction. Donc ça veut dire que ni moi ramener quel monde matelé le mais en tout cas sur le natal dit que du pourcentage mon nous 80% de réussite amener chez les nous ramener moins de gestion bob gestion bi mais Moussa est-ce que y a caroni fumoto le fini li nga xamné djundjunako ci walum ndox mi ci walum courant bi ci li nga xamné mom moy jeen yi ci walu dund bi est ce que yakarone ni lolu timit que ni c'est visible lu ñu mëna tek loxo la walu courant bi xoma à l'extérieur de mais nakshot mom ni ñangi fay courant non mais amna ñaari wër yo xamné nguur gi maye nan ko to lolu man gis na ay nit yo xamné bon amna ñu xamanteni fayu ñuko mais amna ci ñu xamanteni aussi fay nañ ko voilà walu ndox mi la même chose ni courant bi démé non la démé voilà walu jeun bi mom yalla xam doyna jeun bu bon lañ fi sédélé ken soxla wuko jeun bobu ken soxla wuko ken bobu yow bëggo ko mais amna ñu ko bëgg monsieur ñak pexé mais jeun amna ño xamné suñu gis ba suñu ko gis te gis nañ ko jeun yu bon yo xamanteni kenn bëggu ko danaka dem tok ci bu geelji sax mako gën lay wallahi yo xamanteni kenn solo mais man dafa am luma xawa jaaxal aussi timit que yeen ci sen position yeen ñi and ak bi am da wa iray dafa am lo xamni man je ne comprends pas mënuma ko comprendre dama bëggone nga expliquer ma en tant que xeyna cadre bo xamni yag nga ak mouvement bop moy yeen da ngeen di ñaxtu rek yeen fu leen fekk da ngeen di ñaxtu yeen dal pour Mauritanie de gisul leen ci lu bax lan moy sen vision que sen président nek tay ji ci bop rew mi est-ce que ku bëgg sa rew du question que ni tay ji sama njit rek mo wara jité du lool rek mo wala leneen lo xamni lu ko keneen def sa vision du moy que suñu président rek nek njitum rew mais dafa am lo xamanteni li kenn du ko nangu justice amul ci rew mi ku ne xam nako justice amu fi égalité amu fi démocratie amu fi voilà wa mais lu ñuy def li lan la lan lañ fi def démocratie mën na wessu tay ji ngay wax sa xalaat wax sa soxlo te kenn dagula kenn waxula kenn inquiété wula mom xeyna amu fi won waye mën nga nanguni au moins tay ji amna lum fi tek justice bobu ngay wax tay ji li nga xamni ñong kay wax muy enquête groupe parlementaire bi nga xamni ñong kay def su fekke ni justice lol du justice lan moy justice en tout cas lan mom la ko xamal jusqu'à présent depuis temps où Aziz jusqu'à présent bon mes problèmes ak nar bu xess bo demé justice mom ci souffre nga jom xam nga yaangi wax discrimination discrimination bobo est-ce que madame d'une façon waxine bo xamna nga balma dama kay wax façon race waxu bo xamne sax waxu racisme la moy li am est-ce que du lolou yeen ngeen di prôner parce que yeen c'est sen cadeau toujours ben wax moy ngeen di wax nar bu xess bi nar bu ñuul est-ce que mo ngi tani tollu na tay ji ni waxe nar bu xess nar bu ñuul bon warañu fu won tollu mais yeen est-ce que yeen aggraver wu la situation bobu ba président bu bes bi ñëw rien ya corona day soppi situation bobu mais dafa gëna tar mais dafa ben at la fi def mais fi Aziz tegon tankam fa la ñëw tega tankam ba mu doubler ko la Aziz don def tay mom ngi def lu ko raw ci ñawtef lan nga tuddé ñawtef parce que yow tu n'es pas précis non ñawtef bo démé walo ñu ngi nangu seen di toll jusqu'à présent ci régime mom bien sûr kan lañ fi nangu tolam ci demel bum deet bu barki demb lañ fa nangu seen tol ñom ñep lañ nangu seen tol ab jeune ak ya préfet bi gouverneur bi ñew ni bu fa kenn bay lan motax voilà ni bu fa kenn bay lan motax ñu nangu seen tol lan motax ñu nangu seen ay tol c'est une question de discrimination c'est tout di ñu nangu seen néna yu kenn bu fa kenn bay am na ñu xam ci jotone nañ sa bay touti ñebeke gerte ak yoyu ñu leen nañu arrêté lepp il faut amna ben jeune bu nek fofu yor autom di geew itam di wër ci toli nit balay nit di bay il faut mu ñew ba ci mom wax ak mom
nga soga bay wa mais pada limi wax li dafa xawa doy war hein su fekke ni lolu sen waji mom mo joxe ordre ñu def ko doyna war hein Babacar man sax dekk bi muy wax bi sax wala ba dekk bi ñu wax bi sax la xamul ci walo donc wax deug yalla donc mënuma wax ni lolu amna fi sax jamono ñu toll ni xam nga jamono ñu toll ni libéralisation de la presse la xam nga donc lepp lu nga xamne moy ñaawtef lepp lu nga xamne amna ci réew mi presse bi dina ko bind dina ko wax donc man à ma connaissance en tout cas yegguma ko te degu te wala nak xamuguma nak ban dekk mo fa tudde bum de nekkul walo waye walo amna ñu fa nekkon ay har plan nu ngi ne seen toll yepp nañ leen prison ça ne fait même pas une semaine mais lan mo wara tax xam nga nit ki timit su fekke moli aussi la même chose non d'accord mais su fekke ni xam nga accusation aussi timit dafa yomb xam nga nit ak tomal nit ki te amo xamo lutax parce que administration la est-ce que tay ji vous avez des preuves yo xam ni tangible yu permettre ngeen wax nu lan nu def ak lan nu def lutax ñu jël sen toll am nañu ay preuves yana preuve op nañ len doole non moi je suis pas d'accord je ne suis pas d'accord parce que tay ji preuve sokay indi ni souf si ñom ñoko mom ñoo fe wara ko gon ñep ko wara am souf ñalé jox souf Moussa tay ji su fekke da nga am preuve da nga waron indi ay document tegal mako ci kaw table bi nima li ak li lool mom moy preuve parce que rew administration lay doxé man Babacar Nam mënuma jox xey suba jël tolu jambour wala jël souf so xamni man ken attribué wumako ma jël di ci def luma neex suko nguur jëlé tek ci loxam daf ko war tek loxam wa parce que li xel dako nongul mais moy li am li xel nonguko mais moy li am gis nañu ni ci conseil des ministres jitu rew mi jël ci ay dogal wax ni li nga xamni mom mo jëm ci walu souci tout récemment yagul que ni lepp lo xam dañ ko ci def wala kep kuy jël souf di ko jënd ci nit na dem ci ministère bi nga xamni mom la ko concerner de l'habitat mu dem mu vérifier que amna ay yo xamni ñoo nga fa ñu xol ko parce que litige souf dafa massa am ci réew Mauritanie mais tay ji suma ñëw fekk na Moussa Bilal occuper ben souf bo xamni momuko wala daf ko jël rek ni sama souf la dag def lu ko neex état bi soxla soufam wala état bi soxla ni souci kat war nañ ko defé ni Babacar souf bo xamanteni say mamati mam ñoko don bay ñukay ben bis ab mandari jogi fele bokko nangou say loxo Babacar bokko nangou non man xam nga man batay ji sama indi lon tay ji ay preuve dina ci meuna sore ci walu wow mais comme amo ben preuve bo xamni tegal nga ko ñi ñu meuna xamni li lu wër la donc ça veut dire que toujours que ni yeen sen politique dal moy politique diabolisée non li la wax ni amna ci ay preuve mais an preuve na ci man ma ngi dal preuve mais amna ci ay preuve lool nak bu la dalati parce que lool c'est une faute grave parce que soy def di jakarlo ak sa natongo mu nek ci ngor gi ta amo ben preuve lool mom da fay xaw doy war il fallait que nga indi preuve bi wan que Mauritanie yep tek sen beut xam que ni li ak li le nit ki def ci tolu jambour wala ci soufu jambour n'est-ce pas voilà pada dunuy dugg nak ci ben aspect bo xamné aspect bu am solo la juñu nga ko sank yeen lan ngeen di xaar tay ji ci commission d'enquête parlementaire bi nga xamni samp nañ ko fi ñu tudd ci ñu bari nak ñu bari nak wax nañu ni seen xel dalu ci parce que fi mu daan jaar rek lay jaar dem rek ma ngi bokk ak jotaay ay nit ñoo xamni dañ lay wax ni le grand dem leen ngeen tedd ngeen nelaw mbir mi du mujj fenn 6 ak 9 la rek li fi nekkon mo fi nekk te est-ce que tay ji am ngeen yaakar yeen ñi nekk sans aussi langue de bois que ni da ngeen wax rew Mauritanie que ni li ñuy wax ci walu manam jalgati détournement manam corruption yaqal rew mi jël suufu jambur comme numa ko junjé que ni commission bi da ngi dana jaar ci anam yu mu ci ayib wa Babacar xam nga li nga xamni moy commission nationale commission d'enquête parlementaire dafa nek lu nga xamni demande nationale té ensuite li nga xamni opposition ak majorité parlementaire ñom ñoko bokkon li nga xamni moy commission donc def nañ seen ay enquête donc def nañ seen ay recherches ba établir seen li nga xamni moy seen rapport donc ñom nañ djébal nañu seen rapport bi ki nga xamni moy ministère de la justice nañ djël na rapport bi jox ko ki nga xamni moy procureur donc procureur bi nak lepp lu nga xamni moy procédure bi nga xamni mo ci aaju ah mo ci war ñom dinañ ko def dañu def nak seen enquête parce que ñi nga xamni tuddu nañ leen ci ba légui kenn xamagul nak ils sont coupables ou pas parce que légui dañuy dem ak présomption d'innocence jusqu'à preuve du contraire mais ki nga xamni nak mom moy procureur ak seen ay jumtu way ak seen ay seen liguey bu ñu war dañu def seen ay enquête
jël sen ay déglu ñi nga xamni dañ leen tudd ci li nga xamni moy enquête donc su fekké il s'est avéré que ñom ils sont coupables ci li nga xamni ñu leen takalé dañ leen yobbu ci tribunaux yi nga xamni mom mo leen wara juger ñu juger leen appliquer leen li nga xamni moy dal bi nga xamni mo ci war donc japp nañu ak xelmu dal que ni li dana dem ba fi nga xamni fofu la wara yam mais gouvernement bi nga xamni ñong kay xaar di gouvernement bu bess bi réew yépp di xaar bare na ñoo xamni tuumal nañ leen ci mbir mi ngay tudd muy commission d'enquête parlementaire alors tay ji yow su fekke ni tay ji ministre yoy nga xamni dañ leen tuumal ñoo ngi ci bir gouvernement bi patay ji suñ ko jenné tay suba gannaaw suba do doon gatch ci yow wala mbettel ci yow Babacar en tout cas sama yaakar ak logique bi may démé yaakar na ni ñepp ñu nga xamni tudd nañ leen ci bir li nga xamni moy commission mi té japp nañ ni sen loxo ni ngi ci bir li nga xamni dal tuuma nañ len ci yaaka na ni ñom waruñu figuré ci li nga xamni moy gouvernement bes bi ndax te lolu sax mo gëna sabab li nga xamni moy démission président le premier ministre donc japp nañu ku xam li nga xamni mom lay démocratie di doxé donc ku xam li nga xamni logique mbir yi non lay doxé ci yoon ñoñu waruñu figuré ci li nga xamni mom moy gouvernement légui nak le chef de l'état mom il est libre parce que mom moy nommé donc forces armées yi ki donc mom moy xol ku nga xamni doyna ka ku nga xamni wolu na ka bu nommé ka donc mais su fi nommé ko xamni tay ji tumal nan ka est-ce que lolu du don comme nimou ko waxe continuité rek la japp na ni xam nga comme que mbir yi yeggul donc ken tumala ken waxugul ni carrément ni japp ci loxo ak preuve à l'appui ni ki mom mo def comme ça veut dire jusqu'à présent donc meun nañu ju ñort ni il est présumé innocent ba buñu def procès ba buñu def enquête donc lolu da logique mais lu gëna rafet lu gëna jek moy que ni warul figurer ci li nga xamni moy gouvernement bi nga xamni mom lañuy nara def yen sen askan bobak legui da ngeen di joy que ministre que dañ leen joxul cieur goudé ak beccëk bok nga ci ndaw ñi kay kaas goudé ak beccëk est-ce que am nga ci yaakar cette fois-ci wa Babacar question bi nga wax bi amna solo c'est vrai que depuis ay at ñoy ngi joy wala bok di laaj ñun tamit ñu bolé ñu ci li nga xamni mom moy ñi nga xamni war nañ leen jox responsabilité ñu gérer li nga xamni mom moy responsabilité yu xamni président de la république mu ngi koy denk gi nax té amnañu xel amnañu wër manam jup té gëm nañu né buñu wolo ba denk ñu lolu dinañu gérer bi nga xamni bu mucc ayib la li nga xamni moy responsabilité yi président de la république denk yaakar nañu né amna ñort bu rafet que ni gouvernement bi nga xamni mom lañu wara def day nekk ben gouvernement de consensus national gouvernement d'union nationale xamni ñepp dinañ ci gis sen bop inshallah mais le problème c'est que yeen ci sen walu bop yeen wala fi sen manam da ngeen amul leadership dafa manque ci yeen un leader ko xamni tay ji sunu tourner daj ci mom lolou da ngeen am problème bobu yeen non Babacar ñun manké wuñu leader parce que ñun en tout cas fiñu toll ni so waxé ni askan wolof kan moy sen leader duñu lamlamé mën nañ wax ni Bamadine mom moy suñu leader wala nga ni Ngissely Fall mom moy suñu leader kon ça veut dire que ñun donc manku ñu leader té parce que man mi di ñëw fi bu man ci ma ngi nek ki sama leader mom moy Bamadine pour yow tay ji suñ doon tan Bamadine lañu wara tan dada japp waxuma ni Bamadine lañuy tan parce que japp na ni Bamadine so waxé ni tay ji sen leader Bamadine la Ngissely alors ñom depuis que la Mauritanie et la Mauritanie je peux dire que ñoo ngi fi di yëngutu ci walu politique mais... responsabilité yu bëré am nañ ko amna ay jeunes ay cadres yo xamni ñoo ngi fi valable tay ji pour mëna gérer place yi nga xamni gérer nañ ko voilà. Même yow sa walu bop tay ji suñu la constitué won na jox le ministère waro ko xépp sa bop lan mo waral tax tay ji changement classe politique bobu surtout la jeunesse yeen ñi ngeen doni mënu leen ko nangu yeen xam nga képp ko gis da ngay am njit xam nga nit ki do dem nonu donc dafa am fenn fi nga xamni mom fo ngay teunku donc ñun ay ndaw lañu donc mais amna ñu nga xamni ñoy suñu ay kilifa te ñom ñoo ñu ñëk ci li nga xamni moy langue politique bi mais amna ay cadre yo xamni tay ji ñong fi valable je cite ku melna tay ji le ministre au conseil je peux le Omar Gueye ku melna Assane Gueye il y a d'autres cadres comme wow. Moussa Diaye bima fi invité won barki dem ñoñu ñepp ngay wax melna pourquoi pas de job pourquoi du ngeen deugal sen bop gëm sen bop aussi timit que yeen timit que ngeen xam ni ndaw ngeen yeena wara jog parce que tay ji so xolé gouvernement bi fi jall bi ay ndaw kesse ñoo ci nek non Babacar ñun ñak ñu deugal suñu bop ñak ñu gëm suñu bop
mais comme nous le savons rien nous donnons un kilif donc Bamadine mon moi sonu kilif donc mon sonu don light wall woodken pour que l'âge mon hamne nous hamne mon nyom war ak nyom la war tan est-ce que du light mais wakunyu nous déglou nous sonu est-ce que du light papa non moi mon jamono fimu tollu ni ak stade bimu tollu yakarna ni mom soxlo wutul li nga xamni mom moy ministre donc mom moy ministre déjà mom amna ben passage bu glorieux bi nga xamni def naka ci rew mi donc mom dina jox place ñi nga xamni ñoy ndaw ñi jamono ñi tollu ni jamono ndaw yi la ça veut dire que donc mom jamono ñi jamono ndaw ji la très bien ça veut dire que mom tay ji parena tay ji pour céder la place à la jeunesse wa mom parena pour céder la place à la jeunesse mom rôle am légui est-ce que ngissali fall parena pour céder la place à la jeunesse. Voilà, ngissali fall mom tim parena pour céder la place parce que ngissali fall mo ngi tagat. Donc lepp lu nga xamni xewna wala lepp lu am lu nga xamni dafa laaj taxaway askan bi mi ngi ci bolé ça veut dire que mom pensé que tay di sundo choisir tay di un ministre tay di ñu consulter len ñom daanu jël kenn ci yeen ci jeunesse bi joxé len. Yaakar nga lolu yow? Amna ci yaakar bu wër que ni ñom buñ len laajé sen xalaat hein laaj len ñom dinañ tan ki nga xamni ci ndaw ñi mo ci gën wara mëna assumer responsabilité yoy nga xamni mom lañ koy denk. Espérons, on va voir l'avenir est devant nous dans nous xam exactement fan la wadnent di mujj ak ay gëteul ndax té du yag dar inshallah gouvernement bi dina jënn dans nous xam exactement ndax yeen cër bi ngeen di xëccu am ngeen ko wala amulen ko wala ndax ndaw ñi daanu dugg wala duñ dugg wala la fa nekkon mo fi nekk ba légui loolu lepp dana leer inshallah ci quelques heures wala manam ci ay fan Moussa damay ñëw ci ben aspect bo xamni Mauritanien yépp ñoo ngi xaar ma laaj lako tu suma la ko laajul daan ma mère lool tay ci plateau bi moy gis degg na fi temps yi ce kilifa Grand Da Al Oulabe de ñu tumal ka à travers notre confrère journaliste Hanavi tumal ka wax ni l'homme d'affaires bu amatu dafa ko joxone xaliss bo xamni dafa ko joxone pour les prisonniers d'Ira ñu site nous mo demone sax ba wax ni mom 30 millions la après am benen kenn ko xamni ci rappeur yi Isaac bu wala de blette jenn wax ni du 30 millions mais 57 millions la donc ça veut dire que lolu muy touma bu doy war te yo bokon nga ci prisonnier yoy alors tay ji nan la mbir mi demé lolu deg nañ ko te yag nañ ko deg amna 200 millions yu ko jitu amna 200 millions yu ko jitu ni Biram Bouamatu kinako pour campagne présidentielle financer nako 200 millions yeb deg nañ ko mais dara amu ci Biram su amone khalis suñ ko financer won duñu dem en plein de campagne jogé Nema ñew ba attar auto suñu yep signaler gasoil ñu pam gasoil bir attar ñu ngi jëm Zouirat xajal gu ñu sax suñu mission mais ko amul copar amul xaliss nan la ni nan Birama nan nga meuna amul xaliss amul copar nan nga meuna demé Birama nitu yalla la dafa am ay nit yo xamanteni fumu yëk téléphone la nga def ci mom te yow mën nga am garantie que ni copar bobu ñu koy tuuma am tu ko dalu ko dara amu ci bama déggé lolu dama dem ba ci mom maniko mo président affaire bi ñu lamé ba deful ben équation man dal xom lan lay wax mais munuma maniko mets toi en l'aise te yow ya kay défendre man ko xam ni yow ya dama ko xam dama wax ni dañu wax ni sa ko dama ko xam dama par lu jël wa dama ko xam jukkom Birama yag nañ fanan yag nañ yondu fune jaar nañ fa mak mom te gis na xamna situation Birama khalis bi dal daramu ci mais yeen lan mo waral tax yeen sen courel gi ngeen vous êtes agressif lutax ngeen am khadar bo xamni sunu waxe Biram rek ngeen defo ni Biram da ngeen ko tek fo xamni kenn waru fa egg mom rek mo fa wara egg ba taxna sax ngeen am ño xamni duñuy menacer di wax ni duñuy jall dem Senegal daanu attaque ki daanu def li fan ngeen tek lolu yeen ñoo ñu di wax lolu Birama mom du wax lolou ay attaque ak ay xex ak Birama ko xamne ni les pacifiques te lolou ci lolou lañuy ñaax chaque jour faut être pacifique man kep ku and ak man yon bi ma jël bo gawto jël sa yono bop bo fekke ni yakamti wo and ak man rew mi bëgg na ko jël ak ay loxo yu set wécc wala parce que dafa am système bo xamanteni mom la occidentaux di def duñ lay dimbali jappalé la ba sa loxo salté tak deret
ëllëk bo jëlé réew mi ñu lay pourcentage mais tay ji ñu ngi jëm ci gouvernement comme ni ko sonatongo bi waxé gouvernement bo xam dañu yaakar ni gouvernement d'ouverture lay nek est-ce que tay ji fu mu toll fini yow en tant que tay ji cadre ci mouvement bi nga xamné mouvement IRA tay ji su fekkone won ni njitu réew mi tay talalon na len loxo comme ni ko sen président accepté dem séti ko waxtaan ak mom tay ji bi mu jëné barki demb visite bi mu def à la radio dafa saluer aussi timi stabilité politique bi nga xamné amna ci réew mi ça veut dire que tay ji su fekkone tay ji won na len ngeen bok ci gouvernement bi da ngeen ci bok bon gouvernement bi bien fait que président bi won suñ président tok nak mom waxtaan ak mom dig nako lu bare mais dara mu ci jusqu'à présent. Mais dig mom xeyna l'avenir dana ñew mais dama bëgg nga wax ma tay ji su fekkone woon na len tay ji. Man c'est sûr que buñ ñu woon yow sa xalaatu bop nan nga tay jangate. Bu déssé lu dul ci Biram David du liggé ci gouvernement. Non, man waxuma Biram. Yow tay ji parce que Biram timit que nekku lu fi pour bopam da fi nekk pour aussi timit que askan wi nek fi ak ñi and ak mom mais nek fi aussi pour la Mauritanie su fekkene li ngeen wax la mais tay ji su fekkone tay ji mom wonan ko tay ji wonan ko pour mu bok ci gouvernement bi yow ci sa walu bop lan moy sa xalaat suma xalaat man suma njit Biram fu ma ne defal sa loxo ma defal sama loxo mu defal mom même bu ma ne defal sa loxo ci safara ma def ko ci safara Biram lay xaar mu ne ma lepp lu len wax ngeen def ko ça veut dire que du ngeen tek dara ci réflexion ci xalaat kon yeen ban intérêt ak lan ngeen meun apporter Biram da su fekke ni tay ji lu mu wax rek ngeen ko waw Biram liñ ko meun apporter moy que mom bla muy def dara day waxtan ak ñun ba paré voilà mais da ngeen koy war xelal voilà duñ koy xelal est ce que tay ji su len wowon tay ji pour tay ji ni len njitu rew bi wonama pour gouvernement man batay tonto goma dama bëgg nga wax man ni man ndax yow ci sa walu bop da ko wax ni que président il faut y aller man xamna ni koku waxtan nañ ci ak mom sax que ni bu ko gouvernement bi woy ndax day dem du dem moni du dem du bok ci du mësa bok ci gouvernement bi amna ñu ñëw pour convaincre que Jacques Chirac defon na ka gouvernement France Ablaye Wade def na ka gouvernement Sénégal mais moni li Sénégal ak li France du Mauritanie peuple bi bokul mentalité bokkuñu bis bu liggéeye ak gouvernement bi deram yàqu booba dinañ ko même tay ji su fekkee ni pour l'intérêt de la Mauritanie l'intérêt de la Mauritanie mais piège la bis bu bis ci duggee rek piège kon yéen daal wóolu wuleen ñi fi nekk ñi déet la fi nekkoon a fi nekk ba tey rek la fi nekkoon a fi nekk ba tey mais pas c'est grave c'est grave su fekkee ni tay ji ba tey ji mentalité yooyu jóge wu fi en tant que jeune ngeen nekk ay cadre nekk ay xaleel ba tey ji ñi ñi mënatuñu wolun tay seen biir c'est grave pour une Mauritanie nouvelle non pour man climat de confiance ak stabilité am na fi donc nit ñi wolante nañ parce que déjà opposition bi donc ñoo ngi leen di boole ci lépp li nga xam ne moom mooy gestion bi donc li nga xam ne mooy Covid bi donc avec l'IPR ak opposition bi chaque fois dañuy réunion pour xool gestion bi nan lañ ko gérer donc ça veut dire qualité am na foofu xëy na nag peut être xëy na nit ki tamit am na nu muy gëmee wala nit ki am na benn mentalité bu muy amee xëy na peut être pour nga convaincre du gaaw loolu laa jàpp mais tout en tout cas jamono ñu toll nii avec le régime de Mohamed Khazouane jàpp naa ni confiance am na donc réciprocité tamit am na donc jàpp naa ni confiance am na fu ñu toll nii parce que lépp li nga xam ne dige woon na ko mi bu ko commencé wul réalisé mi ngi teg ay jalons pour nga xam ni wane ni moom fii la nar a jëm te dina ko def. mais Pada tey ji yow doomu waalo nga ñëpp xam nañ ni waalo souffrance bi ñuy dund ci wàllu suuf si ci wàllu ndox mi ci wàllu courant bi ci wàllu yoon yi tey ji su newetee nii xëy na sax yow sa dëkk kër Mauritanie na léegi parce que def nañ fa rang-rang mais laata ngeen koy am fu nekk dugg ngeen fa lu nekk dañ ngeen ko am na tey gox-goxaan yoo xam ne 7 kilomètres 6 kilomètres 5 kilomètres ku mel lu mel na Bërëñ lu mel na Jëg pour nga dem fa pour nga accepté su nawetee su tawee c' est un problème courant moom kenn waxul waxam dafa mel na ñoom bokk na ci réewu Mauritanie nga nekk un jeune cadre tey jii di ci yëngatu depuis booba léegi mais dafa mel na des fois dañ leen di sëlëm du ngeen gis li intérêt maanaam seen maam seen yaay seen bàyyi seen rakk seen doom yi ngeen bàyyi fale mais seen intérêt personnel pour benn poste bu ndaw pour am dugal seen poste yamale foofu dawal benn oto climatisé toog ci benn confort li ci des li dootu leen ko toppatoo te bare na ci yéen. waaw Babacar loolu dama ci sawar tontu xam nga comme niñ ko waxee xam nga dèjà ñun candidat Mohamed Cheikh Alkhazouane bu muy nekk candidat dañu demoon seeti ko donc waxtaan ak moom bu ñu demoon seeti ko waxtaan ak moom dañu def suñu benn mémorandum
memorandum bi dafa relater lepp lu ñu xamni mom moy jafé jafé yi nga xamni mom la dëkk walu di jankontel li nga xamni moy yoon yi nga xamni bu nawété day dag ñakum courant bi difficulté yi nga xamni mom les agriculteurs di am donc lool yépp ñu jël ko dexañ ko ci kay ñak promotion jeune cadre wala promotion ndaw askan yoy yépp dexañ nañ ci ben kayit jëbël ko ki nga xamni moy candidat bi donc mom si bopam rafetlu won na yombalon nañ ko li nga xamni mom moy liggéey bi té gis nañu bu muy def campagne bi bimu ñëwé ba rosso wax na li nga xamni mom lañu waxon ci li nga xamni mo doon référendum bi cité jafé jafé yi nga xamni mom la dëkk wala yi di am ci loolu nak mom indi na ci safara mom moy li nga xamni moy délégation de solidarité nationale de lutte contre l'exclusion donc délégation bobu nak dafa nek ay presque 5 programmes yi nga xamni mom mo teunku ci li nga xamni moy bir ci bir li nga xamni moy programme bob donc ñoñu commencé nañu li nga xamni mom moy seen ay mission d'enquête yi pour xol fepp nga xamni ay deuk deukan jafé jafé yuñ am pour ñu mën ci safara donc par exemple so jëlé programme bi ñu wax Sheila donc lepp lu nga xamni mom moy électrification rurale lepp li nga xamni mom moy construction ay établissement scolaire lepp li nga xamni ay poste de santé loolu yépp dinañ ko réaliser ci li nga xamni moy programme bob amna benen programme bu ñuy wax tekavul déjà lolu mi ngi commencé daw moy manam ménage yu xamni dañu nek ay ménage vulnérable yu xamni dañu pauvre dañ leen di jox ay ndimbal donc par trimestre avant 1500 MRI la légui yok nañ ko par trimestre bu mu dem ci 36000 donc lolu nek na lu xamni da fay wuyu ci li nga xamni moy joy bi nga xamni mo leen doon joy donc so démé bir walo muy keur mour muy fas muy beure déjà avant tabaski bi donc ñom commencé nañ fa ñew ba distribuer fa li nga xamni moy dimbali mais est-ce que ndimbal bobu ñu leen di jox muy jëm ci Thiab ak Dawlin ak une somme d'argent est-ce que ñom amul leen gënal lool ñom ñi baykat yi di bay suñu bayé mëna dox jël auto dem rapidement yobbu sen ay dundu est-ce que lool gënul leen défaral leen goudron yi électrifier leen ndox mi ni naam yi parce que tay ji région manam village yu bari tay ji tok tok lañuy gis ci ndox wa déggo li ma wax mo leen la xam nga lepp lo gis étape par étape la xam nga ni légui déjà légui mom programme li ñuy suivre donc waxuma ni légui ni jafé jafé yépp téggé ko na mais ci processus la ñu nek donc par exemple am na yaakar ngeen ni lata 5 ans yi di mat loolu lepp dana mat en tout cas gëm na ni ak yaqin bu wër bala 5 ans fi ak 3 ans mandat bi di dem dinañu gis ciopati ko bu am solo ci li nga xamni surtout moy dëkk Dakar waxuma rek walo bi kessé mais lu ci sur le territoire national yépp dinañu gis liggéey bi nga xamni tadamun ta'azur mi ngi koy def donc à travers li nga xamni ñoo seen ay programme donc loolu nekk na lu nga xamni nit ñi dañ ci tek seen ba déjà l'emploi de la jeunesse voilà c'est très important té yi ndaw ñi parce que mënul wax ni ñepp ñoo ngi nane ataye di yow ci kaw lag yi kenn mënutul sa bopp dara te loolu aussi tamit que war na nekk objectif bu jëkk bu njiitu réew mi nan nga ko jàngatee yow en tant que ndaw waaw man en tant que ndaw soo amul rak amoo jarbaat am nga ku la jóge koo xam ne tey jii mi ngi ci difficulté yooyu waaw xam nga chômage jeunesse bi nekkoon na programme bu am solo bi nga xam ne ci programme président de la république waxoon na ko parce que ndaw ñi il faut que ñu wutal leen liggéey té lolu tamit japp na ni ñu ngi ci def djégo bu am solo à travers le ministre de la jeunesse ministre de l'emploi et de la jeunesse moy Talib donc gis nañu djégo yi nga xamni mom la koy def parce que déjà il fallait won tamit nga identifier li nga xamni mo doon jafé jafé yi nga xamni mom la ndaw yi di am manam bari na ñu nga xamni jang nañ am nañ ay diplôme mais formation yu ñu am yi dafa depo wul ak li nga xamni moy marché de l'emploi donc dafa lajone tamit ben requalification wala bok li nga xamni moy formation donc lolu mo nekkon lu ñu jëkkon def à travers yi nga xamni moy accord yi nga xamni def nañ ko avec le patronat manam fexé ba recruter plus de 600 jeunes 600 jeunes 6000 jeunes ñu recruter len à travers li nga xamni moy restauration des métiers du bâtiment li nga xamni yépp dañ leen di former après recruter lolu nak su processus bob su continuer japp na ni li nga xamni moy chômage bi dina wañéku bu baaxa baax askan wi du ñuy joy surtout fonctionnaire yi ngeen doon que salaire yi moom sarax la rek waaw xam nga loolu moom nangu nañ ko ne salaire yi xëy na laaj na ñu rehausser ko
mais comme nous ko waxe moy contexte bi nga xamni mom la njit rew mi jele won li nga xamni modal gouvernement parce que jamono yoy kessi dara nek ci won donc instant bom non a première at bi mëno ci won def ay augmentation parce que boba tamit copper yi mu laaj yow dok ci mëna financer donc mais japp nañu fi ak at yi di ñew fi ak année bi di ñew japp nañu dinañu yokut parce que lolu mom la rew mi laaj mom la jamono laaj parce que légui jafé jafé dafa bari té dar yi dafa yok lolu nak nek na lu ko wone ci ci walu bobu sax muy laal ci lay dugg manam gis na no temps yi que quartier les quartiers périphériques jëm ci yenn quartier yi darna yi ma insek ak yoy yep ñu ngi fi def électrique manam guddu voir yi ak voir yi diko défar yo ban jangam da ci am koku projet Aziz la won bu éggul won ah mais état continuité la waaw projet Aziz la rafetul nako trop rafetul nako trop way amna lu ko jitu peuple bi ñu son peuple bi ñu xif moy prioritaire peuple ça dit que manam dund peuple bi ku dekkul ci banlieue bi do xam ni dund gi mo metti ah dund gi metti na bala ñi godron nek di carolé dañu jox ñi ñu lek ni ñi son nañ Babacar Nam ku dekkul ci banlieue bi do xam li xew tay ji gis nañu ni manam quartier yenn quartier yi quartier périphérique yi toujours manam li jëm ci walu banditisme da fay baré lool pauvreté bétax lan mo indi lolou pauvreté bétax ak mankum courant courant amu fa éclairage public amu fa tay ji su fekkone awone nga message tay ji bo don lancer njitu rew mi tay ji lan nga kay wax yow mu jëlé nit ñi ci pauvreté bi d'abord éclairage public bu ko défé njang bi xalé yu bare di def banditisme sen jang duñ ko yak dañu yak jangu xalé yi il fallait que ñu dem nek jaay bandi mais para est ce que lolu timit ko aussi timit du doon lo xamni dafa wara nek tay ji priorité njitu rew mi manam emploi jeunesse bi comme tout nañ ko jundé légui mais aussi surtout manam éclairage manam quartier périphérique parce que dañuy wax ni en général suñu wax dañuy wax ni Mauritanie ben quartier mo fi nek muy quartier biñu tuddé quartier chic tavra zone so fi jenné fofu ngay yam boko tol dara ci yenen quartier yi lendemay bi ma nga fa sampu fa est ce que tay ji warnu décentraliser pour mëna fexé yaatal mbir mi wa Babacar comme ni nga waxé légui lé xam nga li nga xamni moy éclairage public je pense que ñu ngi ci projet parce que déjà fo démé ba di def voirie def ay goudron donc la mo ci top moy samp ay poteaux donc suñu démé ba ci quartier périphérique ñu wax ni comme par exemple Toujenine Tayaret Elmina Basra ñu ngi def voirie def ay trottoir ça veut dire que donc on va vers électrification li nga xamne moy public bi té déjà gis ngeen fo démé ci soi circuler ci quartier yi da ngay gis poteaux yu ñu téggi pour préparer li nga xamne moy samp bi ça veut dire que loolu bokk na ci li nga xamne moy programme chef de l'état Mohamed Khalil Qazwan donc fofu luñu jëm bon par rapport ak limuy wax njang mi donc njang mi ñep xam nañu lolu dafa nek priorité président de la république donc moy mettre en place une école républicaine fep fu nga xamni doom rew mi ngi fa ñu bok ben école difa yewono ñu jangal len li nga xamni mom moy arcane rew mi xamal len li nga xamni mom moy union nationale ak cohésion sociale donc lolu nek na lu nga xamni ci priorité bi te déjà ñoo ngi tek djego yi pour commencer li nga xamni moy réforme bi mais ci réforme bobu ak ci manam tay ji est ce que tay ji yakar nga ni gouvernement bu bes bi ak sen njit taxaw non tay ji pour fexé ba sunu lakku rew mi ñu ñëw diko manam jàngalé ci biir école yi pour ko gëna dëgëral parce que loolu tamit bokk na ci lo xamni opposition bi dañ koy yuuxu guddi ak bëcc ñu koy xex xam nga loolu damay japp ni bëgg askan bi yëpp la manam lakk réew mi ñu fexé ba diko jàngalé ci biir école yi ndaw yi ñëpp doomaan réew mi yëpp ku nekk di mën di lakk sa lakk moram gis nañu djéggu bu am solo bi nga xamni def nañ ko au niveau de l'Assemblée nationale donc fexé ba nga xamni moy képp ku nga xamni yaangi wax ñu mën ko tek ci benen lakk bi muy wolof bi saraxolé bi tukloor bi donc lolu nek na djéggu bu am solo té ñepp ñu ngi koy rafetu diko sali mais duggal ko ci daara yi tamit dafa am solo donc lolu tamit dañ koy déllowat ci li nga xamni moy daara yi fexé ba tamit ñu leen di jangal seen lakk jangal leen tamit yeneen lakk étrangère yi comme par exemple anglais espagnol pour ndaw ñi dès le bas âge ñu mën di jang lakk yoy comme ça seen xel mëna ibéku comme ça boba duñu am problème pour mëna insérer pour mëna tamit jang yeen xarala yu bëss très bien pape dafa am lo xamné aussi tamit que il faut que ma laaj lako moy sen njitu manam mouvement bi muy dem di sét njitu rew mi dégg nañu ci wéwu bay que ni
limoko bokon na ci limu waxone ak mom manam imposé koko mo don récépissé par thème alors fan ngeen ci tollu récépissé bi dafa jaré bor lañ ci digone ba légui dara amugo ci mais yeen ngi am yaakar quand même bon en tout cas ba légui dara amugo ci jabanté nañ fa nak bataay le comment dirais-je le ministre Wulyali jabanté na fa baye dalam dag ñu koy diggal suba gannaaw suba ba légui bon yeen ngi xaar dal ñi ngi xaar yalla voilà ci walu barena manam ay mouvement ño xamné ay parti politique lu ko melna bi am da ñaari élection présidentielle mi ngi ci bok balé mo nekkon ñaarelu place bi ñoy wax ni mo ñew ci ñettelu place bi alors tayji est-ce que tayji jotul ngor gi tayji jox len sen ay kayit parce que war nañ ko yor lu melna aussi timité FPC bu Samba Thiam ah wa lolou yakarna ni processus la té yakarna ni lu gatt peut-être dañu len djebal li nga xamné moy sen récépissé parce que démocratie mo moko laaj donc géopolitique bi tamit moko laaj donc ñom tamit comme que respecté nañu ñu li nga xamné moy procédure yi peut-être lepp lu nga xamné mo adjo ci dépôt yi yakarna ni processus la xéena peut-être dañu xaw yakamti rek mais du yag dara xéena ñu djebal len li nga xamné mom moy sen récépissé ñu mëna exercer donc librement sen li nga xamné moy sen activité alors tay ji ci walu politique ñom ñep sax la bok wala bok ñu ci upp bok ci opposition bi féliciter nañu la stabilité politique bi nga xamni mo am ci réew mi est-ce que stabilité bobu ci un an yi waru tax aussi timit que ngor gi ak sen njit jokk taxawat xolaat benen taxaway pour éviter aussi timit kay dérapage ak ay manifestation yo xamni amul bop amul gën gëma fexé ba am luñu viser pour l'intérêt de la Mauritanie liguey réew Mauritanie parce que dafa jot parce que son nañu ci traînage bi ma xam nga ku bëgg tabax réew wala ba tabax bu mucc ali ayib di nga fexé ba nga xamni réew mi dal donc pour réew mi dal nak il faut que force yépp mëna di waxtaan yépp mëna bolo ñi wéccalante ci dans le calme ak dans la sérénité donc forcément donc Diego bi nga xamni président de la République commencé nako donc ci loolu lay wéyélé pour mëna gérer de façon calme et paisible li nga xamni moy mandat bi donc ñom c'est vrai que c'est de l'opposition mais de toute façon ñom on va continuer di dialoguer ak ñom continuer di waxtaan ak ñom parce que démocratie moko laaj mais lepp dañ koy def ci dal ak volonté alors perspective sen mouvement lan moy sen perspective lan ngeen xalaat tay ji que ni ci kanam bëgg ngeen ko tek lo xamni lu leen di jariñ la bi jariñ réew Mauritanie la aussi répétez ma question. Tay ji kurel bu nek muy parti politique muy mouvement muy association amna lu muy viser jëmele ko ci kanamam lu mu bëgg def ci kanamam lo xamni da kay jariñ mom waye jariñ intérêt jariñ réew Mauritanie lan ngeen tek ci kanam lo xamni tay ji dañ leen dana jariñ sen parti wala bon sen mouvement je veux dire jariñ aussi timit que askan réew Mauritanie mu nek intérêt général bon question bobu wan c'est une question piège bon koku man mu ci soré quoi li suñu jitt def ci bopam que ni mom lay ki ëlëk man koku man mais man xam nga pap man seulement sérieusement man tay mom déception la am hein parce que lutax ma am déception moy man dama japp ni batay ji kon yeen ben nit mom moy doxal moy dogal yeen dal amulen xalat ici te xalat ak xel dafa nani du ben nit mom mokay gérer tay ji njitu rew mi Mohamedou Cheikh Al Fadjani dafa am ay entourage am ay conseiller am ay nit yo xam dañu disok mom am ay jeuwren mais yeen am ngeen bureau exécutif am ngeen ay mbolo ñu nek sen gannaaw lan moy sen perspective su ngeen ko xamulé da fay xaw doy war c'est que dama xaw sori fofu touti bokuma ci bureau exécutif bi mais bokku nga ci ñi diso ak mom diko conseiller diko xalat xana am ngeen lu ngeen di tek ci kanam lo xamni peut-être que tay ji dañ leen parce que question bobu ñi bok ci bureau exécutif bi ñom ño xam exactement lolou man xawna sori fofu tout xam nga sori fofu alors pada alors yow tay ji lan moy sa vision tay ji nga xamni tay ji soko don wax njitu rew mi dang koy wax ni que li l'idée soko defone gor gui so defone li daanu meuna jëm ci kanam lan moy sa mbebet ci lolou
waaw man sama mbëbët ci loolu mooy que ne mooy renforcer bu baax a baax li nga xam ni moom mooy unité nationale bi fexe ba nga xam ni couche sociale yépp dinañu gën a gis seen bopp ci li nga xam ni moom mooy yorinu réew mi donc ñëpp ku képp ku nga xam ni amoon na jeexi jaax wala yaakaaroon ni rek coppite ko amul rek mu xelam mën a dal bu baax a baax ci ni nga xam ni moom lay ñuy yore réew mi à travers li nga xam ne mooy gouvernement bi maanaam exécution li nga xam ne mooy programme chef de l'état. Mais ñuy xalaat tamit encore beneen mbébét bu gën a mag mooy que ne ñun askanu wolof tamit ñu gën a ràññeeku ñu gën ñu wóolu ñu dénk ñu ay nombre tànk ndax ñu mën a ñun tamit joué pleinement suñu partition ci li nga xam ne moom mooy gestion ndambal tànk bi moom mooy ministre. Waaw mën a nekk ministre mën a nekk directeur mën a nekk responsable conseiller mën a nekk lu nekk. Mais am ngeen yenn responsabilité yi quand même. Waaw mais xam nga responsabilité yooyu du doy mais bëgg na ñu. Mais est ce que tey jii suñ leen fàllul ministre tey jii si seen askan du doon gàcce ngeen jógaat di yuuxuwaat wala da ngeen di continuer di tàccu rek parce que yéen tamit ay ndaw ngeen mais yéen moom comme ni ko Naari di waxee nii rek. Non déedéet ñun xam nga jàpp naa ni en tout cas suñu yéene ak suñu bëgg mooy que ne ñun tamit ñu am ndaw wala bokk ay ndaw yi nga xam ni daañu figuré ci li nga xam ne mooy gouvernement bi nga xam ne mooy gouvernement Mohamed Cheikh Lazoani deuxième gouvernement loolu dana nekk lu nga xam ni dafay gën a dëgëral suñu ànd ak moom dafay gën a tamit daf ñu gën a jox tamit gëdd par rapport ak ñi nga xam ni ñooy opposition bi donc ñoom ñi nga xam ni ñoom la ñuy moo ñooy suñu ay naatango. Lan ngay tàggoo émission bi jeex na. Ban message tey jii ngay tàggoo? Waaw message bi may tàggoo mooy que ni di ñaan jàmm bu baax a baax suñu réew di wax ni rek nañu gën a dal nañu gën a ubbiteku te jàpp ni ni coppiteku bi mi ngi soog a door ñu bañ nag yàkkamti xam ne mbir yi étape par étape. Par étape la très bien. Moussa Bilal lan ngay tàggatoo suñu émission jeex na? Bon man maa ngi leen di sant di leen gërëm vraiment di rafetlu seen émission bi et di wax que ni état bi war nañu xool problème recensement bi peuple bi 90% ba léegi recensé amuñu këyit ba léegi amuñu këyit te kooku état bi war na ci jërëjëf kon mbokku téléspectateurs ak téléspectatrices bu télévision nationale di gërëm di sant bu baax a baax sama ay invité Pape Diop Papa Adama Diop ñu gën ko xam ci Pada mu doonoon tey sama invité di la gërëm di la sant bu baax di la jox daje ci yeneen émission inshallah jërëjëf voilà di gërëm aussi timit que Moussa Bilal ñu gën ko xam moom ci Pape Diop di la gërëm di la sant ci maanaam jotaay bi nga xam ne tey jii may ngoon ko tey jii ñu la ciy sant di la gërëm. Merci maa ngi lay sant di la gërëm bu baax Babacar. Voilà. Merci beaucoup. Merci également la régie Maymouna Idoumou ci wàllu réalisation bi Tijani ci wàllu son bi di gërëm di sant bu baax a baax Sidi Moula Val fële nga xam ne moo nekk ci VTR Mohamed Bakar Injek. Tey jii nag comme ni leen ko waxee xeltu spécial la woon amul woon benn élément tey jii waaye je pense que ni jàngat nan fii lu am solo ci li nga xam ne moom mooy doxalinu réew mi ak li nga xam ne ñoo ngi koy xaar di gouvernement bu bees boo xam ni incha allah fileek ay waxtu wala ay fan daanu ci am lu leer daan ci gënaat jàngat nag invité fii ñeneen kàngam yoo xam ne daan ñu ci waxtaanal ñu mën ko jàngat ndaxte loolu mooy li nga xam ne mooy actualité te xeltu actualité lay topp ngir l' intérêt comme ni ma koy waxee de la Mauritanie fexe ba kenn ku nekk ci askan wi yëg ci boppam comme ni ma koy waxee ñun askan wi lañ fi nekkal amuñu parparloo amuñu maanaam fêté lépp lu ñuy def dañ koy def ci wàllum professionnalisme ci éthique ak déontologie ngir mën a fexe ba Mauritanie gis seen bopp di gërëm bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun saa su nekk ci émission xeltu di leen jox daje incha allah samedi bi di ñëw ci beneen émission xeltu yàlla yàlla jàmm ci biir mi yàlla muccal leen muccal nu dégg nu ci géej xewal wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.